Rewmi 24 TV. daleen ak jaamu mbokk yi nuyu nañ leen siyaar nañ leen mercredi 5 avril encore ginnaaw ba nga xamee ne jàpp nañ ca ñoom plus de 500 personnes waa opposition bi ñi di gën a bari mooy waa Pastef nag jamono yiñ toll nii xam ngeen ne arrestation ya ma ngay wéy di am ci diwaanu Sénégal ñi ñuy ciblé mooy waa Pastef ginnaaw ba nga xamee ne prison ba ñoom ñoo ko fees dell ba ñu ngay wax sax ne jamono yi prisonniers mënuñoo tëdd dañuy fanaanee taxaw ba bët set ñii ñuy libéré leen daal di leen di takkal ay bracelet électronique mu doon lu doy waar loo xam ne moom la ñu nemmeeku ci diwaanu Sénégal lu bees tàq na dajaa amaat coordonnateur Pastef TIVAOUANE bii ñuy woowee ALIOUNE moom nag dañu ko condamné lu difficile maanaam ñaari weeri kaso lañu ko jàpp mu doon lu doy waar loo xam ne ñoom waa TIVAOUANE Pastef ñépp ña ngay naqarlu lii nga xam ne ñu ngi koy def waa Pastef kon daal jamono yi nii moom bëgg Ousmane Sonko wala bokk Pastef dëri la ci Sénégal ginnaaw ba nga xamee ne bés bi yàlla sàkk rek dinañuy jàpp ci ñoom ñaar wala ñett defeere leen tey loolu la ñu nemmeeku waat kii di ALIOUNE coordonnateur Pastef TIVAOUANE moom la ñu condamné 2 mois ferme de prison moom moo nekk noonu yàgg ak Ousmane Sonko ñëpp xamee ko Ousmane Sonko kon mi ngoo ko di ñaanal prisonniers yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaso ba yëpp yàlla may leen liberté en tout cas jamono yi métti na lool ci sénégalais yi bu wax daal ñu daal di lay jàpp tëj boo àndee ak Ousmane Sonko moom baye boo nga xam ne li ngay wax ak li ngay def na nga ko xoolaat bu baax donte defoo dara sax dinañu xool leneen loo xam ne jàppee nañ la ko kon mi ngoog ALIOUNE coordonnateur Pastef TIVAOUANE daal dinañ koy condamné 2 mois ferme jaa ngi jëf mbokk yi